turu Sëriñ Abo ginnaaw bu seere Sëriñ Muntaxa te ñaanal ko mu yàgg fi te wér gouverneur sëriñ bi mu lay nuyu lu bare te di la sant tey sant chef de service yi topp sa ginnaaw yëpp tey rafetlu li jàll lépp ci màggal yi jàll ñu ngi ci taxawaay bu rafet bi nga ci def ak yitte ji nga ci def di nuyu préfet ak mboolem chef de service yëpp te la xam ne rek moom xolam sedd na ci yow baax a baax ndax xam na ni nga jëmale Daaru Salaam ak yittewoo gi nga ko yittewoo mboolem mi ngi lay jox ak cantam ak mboolem ko dëkk Daaru Salaam dina ko seeral bu baax a baax ay cantam jàllee nag liñ ciy tegaat rek mooy di yëgale bis bi nga xam ne mooy màggal gi mu doon la 7 wala le 8 incha allah buñ ci yeggee sëñ bi nag di ko yëgal mbooleem mbokk yi mbokki julli mbokki taalibe yi ak mbokki nekk Sénégal ñëpp bàyyiwul kenn rawatina nag waa Daaru Salaam bëgg daal ñëpp waajal ko te fonk ko te ñu ko jàpp nañ ko daan jàpp lu raw nañ ko daan jàpp ñu jàppe ko noonu tey sant bu baax a baax nag mbooleem taalibe yi tey rek bëgg rek mu ñu gën koo fonk baax te ni ñu ko daan kii te gannaaw loolu bu jàllee itam ñoo ngi sant seen làmp bu baax a baax ndax xam nañ ne moo ngi nekkal seen fii ci njaareem te yitteem ak pas-pasam dara manqué wu ci ak lépp lu ñu fiy def lépp moo ko fiy def sëñ bi nag mu ngi sant ci loolu bu baax a baax te xam ne moom doomam la joo xam ne rek moom mi ngi nekk ci ndigal li te du ci xaar luñ ko ci wax wala leen xam na ne lépp moom moo ko warloo kon sëñ bi nag ñu ngi ko ci sant baax a baax tey soññewaat bis bi rek la 7 wala le 8 nee na mbaam ñu ngi ko yëgal ñëpp mbokk yi yeeg taalib yi yeeg xarit yeeg am di jàmm yëpp bàyyiwul kenn nee na nga soññe bi li ci gën a ëpp it muy jàngkati alxuraan yi ndax moo cosaanul màggal gi ñu ngi ko yëgal ñëpp ñu nekk Touba Daaru Salaam ak Mbàkke Njaareem ak dëkk yëpp daal bàyyiwul kenn képp koo xam ne kenn oto ya fa daan ñëw di leen jël si nañ xam ne oto yooyu dana ñëw incha allah boo bëgg ñëpp daal ñu góorgóorlu ci baax a baax bu loolu jàllee nag man wax ji daanaka wax nañ lépp ma ci tegaat rek mooy monsieur le gouverneur jottali cantu sëñ bi rek ci yow ak préfet ak mboolem chef de service yëpp ak presse bi ñëpp bàyyiwul kenn ñu ngi sant baax leen asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. di wax rek ne ñu ngi ci jeexital réunion bi pour waajal màggalu Daaru Salaam te ki tax ñu koy def Sëriñ Lamp Mbàkke jot nañoo leeral ci ubbute dayoom ak taxawaayam ci l'islam d'abord waaye également ci yoonu murit duñ ci dellu si waat waaye rek mooy waral màggal gi su ñëwee rek suñu kilifa yi duñu sas pour ñu xool na ngeen ci gunge xool nañ nag secteur yëpp yi nga xam ne moom ngeen addu te comité d'organisation bi gaaral ko chef de service yi nga xam ne ñoo fi teew ñu leen di jaajëfal bu baax tamit ci seen teewaay mais surtout engagement bi nga xam ne am nañ ko depuis l'année dernière waaye ren également ñu féetali ko pour ànd ak yéen laxasaayu mun nañ koo wax comme tel ànd ak yéen bés bi mu nekk nag ay secteurs yoo xam ne mënul ñàkk si ñuy waajal événement religieux rawatina nag ci dimension bi nga xam ne moom la toll ba tax na wàllu wër-gi-yaram comme ci commune Mbàkke lañ koy defee te am na déjà la nga xam ne mu nga fa comme dispositif sanitaire waaye dañu njort ne loolu du doy te fagaru moo gën a wóor ba tax na li ngeen ci addu muy juróomi postes médicaux avancés yi nga xam ne war nañ ko samp ci diwaan boobu toftal ci également ay ambulance mais également ak ay garab yu doy on a direction régionale de la santé
engagé wu na dina ko teg, mais ànd ko nag également ak district sanitaire bu Mbacké ak tout le personnel médical bi nga xam ne moo nekk foofu su laaje tamit ñu renforcer ko on a avec le district sanitaire de Touba même voire de Diourbel. ci wàllu fagaru tamit service d'hygiène dina lëkkaloo ak la commune de Mbacké naam moom anticiper na ba pare ndax jafe-jafe bi doon am mooy la disponibilité des produits kon naam donc dañuy rafet bu baax kon taxawaayu maire commune bu Mbacké bi nga xam ne anticiper na ba mun naa ne produit yooyu doy bis des rek mooy service d'hygiène ànd ko comité d'organisation pour ngeen identifier kër yi nga xamante ne moom la ñu war a teel a désinfecté ngeen teel leen jox ak même liste bi ndaxte nee ngeen liggéey bi dafa war a door une semaine avant kon loolu tamit am na liggéey boo xamante ne yéen war ngeen ci mun a teel see jox ko service d'hygiène bi nga xam ne ñoo war a def liggéey boobu. ci wàllu set setal mooy bés bi nga xam ne moom ngeen jàpp muy le 1er mai 2026 incha allah di ngeen ko ànd ak SONAGED mais également la commune de Mbacké ndax wàllu nettoiement commune am na si kër boo xamante ne ak jumtukaay suñ ko boolee ànd ko aussi ak taalibe yi am nañ si yaakaar ne bés boobu dina gën a yomb te incha allah dëkk bi dina gën a taaru. leneen li mooy wàllu énergie muy Sénélec donc ñu fexe ba commune Mbacké ak même Touba donc ñu mettre ko hors délestage diiru ñetti fan ak juróomi branchement yi nga xam ne war nañ ko mën a identifier en relation ak comité d'organisation bi xam fan lañ ko mën a wàccee. li ci des rek mooy wàllu sécurité ak contrôle loolu yaakaar naa mooy suba ngoon ak guddi si la takk der yi di liggéey waaye ba su mel ni nag dañu koy renforcer d'abord def ay opération de sécurisation parce que am na si yoo xam ne dañuy jiitu si màggal ñi nga xam ne ñooy màggal si donc te loolu foog naa tamit takk der yi war nañ mën a anticiper ba ñooñu di jiitu si pour def naka su noonu su ngeen mënee teg loxo aussi ñu teg leen loxo maintenant nag opération sécurisation yi non seulement dina tax ñu moytu lool mais aussi dina gën a dalal xel yi nga xam ne ñoom ñooy màggal si rawante nag les populations de la commune de Mbacké donc loolu également ñuy wax commissariat urbain pour Mbacké nay multiplier également ses patrouilles durant cette période qui précède le magal de Darou Salam. yeneen yi nag mooy service yi nga xam ne ñoom seen liggéey mooy saytu lu mel ni douane élevage ak commerce ñoom dinañ continuer di def seen liggéey gën koo renforcer ba ñam yi nga xam ne moo nekk ci marché bi mu nekk ñam yoo xamante yu sell la njëg lañ koy jaayee également mu nekk njëg lu dëppoo li nga xam ne moom la yoon bëgg. di ñaan rek suñu borom yóbbu ñu jàmm ci bés bi di sàkku sëñ bi nga ñaanal réew mi suñu borom def ci salaam comme Daaru Salaam te def si également naataange mu am koom ba képp koo xam ne nekk nga te nga gis sa bopp ñaanal nag kilifa yi nga xam ne moom la suñu borom def ñu dénk leen réew mi muy son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ak le ministre de l'intérieur muy Mouhamadou Bamba Cissé bi nga xam ne moom lépp loo xamante ne culture maanaam wàllu diine suñu borom def na moom lañ ko dënk ci wàllu gouvernement bu Sénégal ak mbooleem képp koo xam ne jëwriñ nga rek nekk ci gouvernement suñu borom defal leen ndam ci bopp réew mi. chef de service yi nga xam ne nag ñoo ñuy gunge muy gunge gouverneur de région de Diourbel wala préfet de Mbacké ba bépp engagement bi ñu fi jël ñu motale ko ñu ñaanal leen suñu borom kattanal leen ba engagement yi ñu fi jël tey suñu borom may leen kattan koo xam ne dañu ko mën a motale. yéene bi nag mi ngi fi ak Pastef waaye nag liggéey doomu aadama mën na bañ a mot ndax tamit yéene bi moom mi ngi fekk engagement bi ñu jël rek ne su amee rëq-rëq warul mot rek ñu dugal ko ci jëfu doomu aadama ndax jëfu doomu aadama mënul mot waaye nag incha allah lépp loo xam ne nag Pastef la yéene dañ ci engagé wu ba gunge leen ci bés bi. la ci des rek foog naa ne préfet bu département de Mbacké ñu ngi seen wet lépp loo xam ne incha allah ñaanuñ ko am na jafe-jafe suñ ko teelee yëg moom su ko yëgee rek mooy mel ni yëg naa ko mooy mel ni également kilifa yi ci kaw yëg nañ ko donc lu ñu su mën a jubanti balaa bés ba incha allah ñu ànd koog yéen jéem ko jubanti ba lépp loo xam ne addu ngeen ko suñu borom may ñu mën ko motale incha allah rabbi di ñaan rek di la ñaanal sëñ Mamour di ñaanal sëñ Abo suñu borom yàggal ko fi lool si kanamu njaboot gi te ànd ak suñu borom may ñoom jàmm incha allah ñu fekkee màggalu Daaru Salaam donc loolu lañ doon kàddu gi rek